waa gars yi maa ngi nii ak Cheikh Omar borom Njabar borom Evenprod borom Fekh TV maa ngi lay ziar Cheikh Omar. waaw maa ngi lay ziar di am kontaan ak mbégte bu wér ci jàkkaarloo bi ñu jàkkaarloo man ak yow di nuyu waa Fekh TV yëpp jël ñëw bi teg ko ci loxo kilifa gi muy Serigne Medoune Seye borom Tawfekh mu yóbbaale ñëpp géew alhamdulilah. d'accord ñu gis anniversaire Kaaw ba Thiès nga jógee ba Dakar def ay kilomètres bàyyi say nelaw bàyyi say yitte ñëw sa relation ak Kaaw lan la. waaw Kaaw moom suñu diggante dafa yàgg du démb du barki démb mais damay wax ne keroog la parce que nit ku baax la ku gore ku yiw ku tabe di ko disponible di ko xam ne avant dara di am la ñu xamante woon di jëflante ci lu rafet di partager lu bari amul lu Kaaw di mas a def ci àdduna ci côté art wala loo xam ne vie privée la sax te man daaw ma ko xam man aussi amul lenn lu ma doon dund sama côté art wala sama vie privée te moom xamu muy sama nit di ko baax di ko gore di ko xam ne li ma séq ak moom sax bëri na ci art Sénégal fii yu bëri yoo xam ne séq ma ko ñoom parce que man ak moom yàgg na quoi lu tey macha allah. mën nañ ne Kaaw daal sa frère la. waaw sama frère la sama lépp la moo tax mu jaral ma déplacé wu ñëw man sax damay wax ne du fépp laay dem ku ma teewal rek am na fa ma toll mais xam naa ne moom toll na ma foofu quoi macha allah. d'accord ñu gis mu xewle Thiès yëpp bàbbeeku ñu gis fi tamit façon comédien bu nekk donc ban message ngay lancer rek pour nit ñi gën a jàppante waat. waaw loolu moom boo gisee mu demee nii da nga xam ne moom moo mel noonu parce que nit ñi kenn moomu leen mën nga luye espace mën nga luye siège mën nga luye salle mais nit ñi kenn mënu leen luye su fekkee boo xewlee ñoom ñëpp ñu déplacé wu ñëw rek am na lu yàlla def ci yow. tey man dama déplacé wu uniquement ngir jëmmam déplacé wu uniquement ngir oyofam déplacé wu uniquement ngir ngoram te ni ma déplacé wu ànd naag kii nga xamante ne nii kilifa la di sëriñ bu mag ma déplacé ko pour mu ñëw ci bis bi su ma neexul loolu du ma ci fekk muy ko baax nag muy sëñ Abdourahmane ànd ak Bala Samb mi ànd ak Ndiaga borom Koungheul nga xamante ne ndaanaan lu mag la ci Koungheul loolu yëpp moom moo ko waral su meloon neneen wala mu yor beneen comportement du ñu jaral ñu déplacé wu ñii sax du fu ne ngeen di dem dina ngeen teew xam ngeen ne moom ci boppam am na taxawaay bu rafet ci digganteem ak nit ñi am na taxawaay bu rafet ci digganteem ak yéen te loolu rek àdduna loolu la soo ko defee rek boo wootee ñëpp ñoo lay wuy si boo melee neneen tam boo wootee kenn du la wuy si mais macha allah di ñaan yàlla lafal ko cat làq fi yeggul lu mu bëgg ci bisam bi moo ko xam ñaan la ko yàlla defal te cin mën na leen neex bu baaxee xeeñ rafet nañ ci njort ndax fii tey ñaari mbir moo fi am muy dafa am festival am programme am te teewul nit ñi ñëw nañu kon sant yàlla rek macha allah. d'accord waa léegi pour tëj rek Cheikhouna ndax mën nañ ko xaar Cheikh Omar mën nañ ko xaar ci production boppam gars yi namm nañ loolu de. waaw ñu ngi ci loolu parce que am na loo xam ne ñu ngi koy pare ak yéen ndax sëriñ bi ñu ngi waxtaan ci loolu yow ñu ngi waxtaan ci loolu ku mel ne Balla aussi ñu ngi waxtaan ci loolu te loolu déjà lu ñu tëgg lu ñu bind ba pare la teg ko di xaar parce que xam nañ ne yeneen ci yeneen projet kon am na loo xam ne suñu diggante ak yéen la am na loo xam tam suñu diggante ak yeneen structures yi la yooyu yëpp mi ngi ñu teg taxaw di xaar bu ci yàlla di ko sottal rek ñu ngi ci mais bu dul suñu yëf bopp aussi ñu ngi ci yeneen business yoo xam ne business yu nit la mais ñu ngi ci biir parce que ñun ñaanu yàlla toog quoi. kon ñu jox gars yi rendez-vous bientôt. rendez-vous du yàgg dara surtout Fekh TV na ma ñëpp xaar maa ngi ñëw du yàgg ndax foofu laa bokk. ñu ngi lay jaajëf.